Meer Boubacar di Samba Bacili Diallo ginnaw bi mu dalale ministre bi bo paré dafa rafetlu bu baakha baax la nga xamanteni mom moy visite bi tay ñaax napukat wakami ñu jëfëndiko gal bu bes bi nga xamanteni usine bi mo koy défax ndax kat mo mengo ak jamono dawa dañuy sante ministre bi andi ko féliciter ci ñew bi mu ñew fi parce que da fay gëna jëmal li nga xamne mom lañuy def fi tay tamit ñew bi tax nañu gëna am gis gis li nga xamne lañuy def fi bien que def ci biñu inaugurer ñewon nañu mais bi dafa gëna lèr ndax ñu tay mo gëna yaatu amul protocole yéne ñu gëna comprendre li nga xamné loolu lañuy def fi dañ ci sante yalla ndax suñu gal yi am légui wax fa dëgg yalla aduna xawna dépasser loolu donc suñu amé gis gis ba indi lo xamanteni mo upp sécurité ndax sécurité bi outil amna solo way outil delu c'est mo upp sécurité té ni ñu wone processus liguey bi yépp vraiment amna sécurité mol bi même bu démé ci gëj gi xëñna gal bi toj war na mëna fexé soxé ak loolu ba déllu c'est contrairement ak galu ndox bi galu bant bi nga xamné bu tojé rek gal bi da fay ding et puis même bu xaron ku né xamné ni fibre de verre la nit bi dina am fu mu mëna jafandu quand même ba secours yi di jëk ñew surtout ko dañ koy équiper aussi de GPS nga xamné fu mu mëna nekk dinañ mëna géolocaliser mol ndax ministre mu ngi koy wax sànq du nelaw chaque fois que mool yi bu ñu demee bu amee kenn koo xam ne déllusé wu rek dafay poser problème donc lii vraiment li si ëpp importance gën a neex mooy que mool yi aussi jël ko approprié wu le projet d' accord si pour que ñu change seen gaal yi ñu am gaal yu bees wax nañ aussi ne fii dafa xaw a xat effectivement bu ñu xoolee flotte Sénégal bi yëpp bu ñu ko buggee changé ak fii xaw na xat mais là aussi commune bi pare na pour jox leen benen espace ne serait-ce que pour stockage bi mais yooyu yëpp dinañ ci. Ministre bi ñu dénk wàllum napp fii ci Sénégal di Aliou Ndoye moo ñëwoon di visiter gaalu vert yu nekk fii ci commune bu Wakaama ginnaaw bi mu xoolee usine bi yëpp nee na liggéey bi dal na xelam. Infrastructure bi dal na suñu xel parce que day programme boo xam ne gouvernement bi da ko yor à travers la CIRN mooy société bi nga xam ne moo yor lépp ci jëm ci construction navale. Ci wàllu état bi donc muy benn programme bu am solo bu sur New York pour soppi suñu gaal yi nga xam ne fi ñu yor nii mooy gaal yu yàgg yi ñu yoroon te en bois soppi ko ci ay gaal en fibre de verre muy technologie bu xam ne moo ëpp sécurité parce que gaal gi mënul tëmb loolu am na solo ba pare liñ ci jumtukaay yi ñu ci bëgg yi def yëpp ci am na solo ci sécurité bi waaye ci conservation napp gi ci hygiène napp go xam nga tey jën bu ñëwee dañuy wax waxi traçabilité donc loolu lépp nit ñi intégré nañ ko ci liggéey bi donc rafetlu liggéey bi nga xam ne tey process bi won nañ ma nañ koy defaree ba won ma gaal gi nga xam ne pare na ba won ma sax bi nga xam ne mu ngi géej notamment parce que am na version boo xam ne day def transport loolu ñu mu yiteel ñu par rapport à suñu bëgg-bëgg désenclaver yenn gox yi lu mel na les îles du Saloum wala fële ci Casamance yenn îles yi fa nekk kon dañuy jaajëfal d' abord maire bi nga xam ne maire bi Wakaam moo joxoon terrain bi pour nit ñi mën fi installer seen usine jaajëfal DG Sirni ci liggéey bi ak fi ñu toll tey ci projet bi jaajëfal itam partenaires yi muy CFAO muy Yamaha muy Toyota ci liggéey bu sell bi ñu gis fi am ci yaakaar lool fas yéene ñun itam bay suñu waar pour que li nga xam ne suñu wareef la ñun en tant que nguur ñu mën koo teg ci table bi pour que projet bi mën a gaaw pour que acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu koy def ñu mën a jot rapidement ci seen i gaal.